Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. xanaa di santaat yàlla bu baax ci dogal yi nga xam ne nii dogal na ko ci Cheikh Bara ndax it xëy na nii moo gën ndax yàlla lu mu def rek moo gën beneen bi suñu teewaay fii mooy teewaayu mbokk teewaayu xarit teewaayu lépp rek ci moom ndax ñu nag moom du tey daal ñun yëpp boolewuñu ak bokk ñu boole muy def bu xewu jàmm amee ñu teew bu beneen xew amee ñu teew tey ji di xewu jàmm ñu doon tudd suñu doom macha allah tudd nañ ko ba noppi ñu ngi sant bu baax a baax mbooloo mi fi teewoon yëpp tey macha allah bu fi nekkoon sax mbooloo mi mënut a ëpp lii waaw kon sant nañ ñi teew ñëpp ci seen teewaay bu rafet ndax bu fi masaan nekk nii lañ fiy teewee kon ñun ñëpp ñëw nañ kon bi mu nekkee ci ay jafe-jafe ak bi mu nekkul ci ay jafe-jafe ñoo yem képp ci kër gi kon ñu ngi sant bu baax a baax. waaw soxna Kati moom mention spéciale moom dañ koy sant di ko ñaanal yàlla bu baax moom femme brave la moom jigéen ju mën góor waaw te itam lu jiitu sëñ bi di fi nekk it da nga xam ne kii ku demal bàyyi ko kër gi mu seere kon loolu nag yàlla ko dogal tey jii mu demee ni waaye ñoom ñu ngi koy sant ci taxawaayam di ko ñaanal yàlla di ñaanal njaboot gi barkeel yàgg nañ ko koo ñaanal mais dañ koy feddali di koy ñaanal waaw Cheikh Bara nag moom kenn amul payam waaw moom tam dañ koy ñaanal yàlla natt bi woyof toy ci moom te woyof na toy ci moom ndax xam-xam ak état d'esprit am maanaam lii du dara ci moom xëy na ñun lay wéetal ak niñ ko tàmmee woon a gis waaye moom li ma mën a waat ci yàlla mooy fa mu nekk ñun buñ ko fi seetee bu ñëwee da nga yesa yow moo lay mujjee di la defal kon moom fa mu nekk du problème ci moom non macha allah nag wax dëgg yàlla macha allah xëy na maanaam koo xam dafa amee jàngoro toujours mën na bañ a nekk en bonne santé mais nag am na loo xam boo ko fekkee di nga sant yàlla ci am na loo xam boo ko fekkee woon waaw kon ni ñu ko fekkee ne dal na suñu xel waaye itam ñi ngi ñaan état bu Sénégal lu mu gaaw ci bàyyi ko mu delluwaat si ay bokkam mu def ko ndax bu du dara tamit cheikh bi maanaam état d'esprit mayewu ko kon ñi ngi ñaan état bu Sénégal mbooleem luñ koy toppee ñu xam ne moom day taqewu ci laalewu ci ndax moom day ci njub rek lañ ko yare dëkk bee ñu yaroo kenn dafa yaru lu jubadi waaw ay kilifaam tamit yi ko yar tamit noonu lañ ko yare mooy mbaax ak njub kon état bu Sénégal ñu ngi koy ñaan yàlla ñu di ko ñaan président Macky Sall ak ministre de l'Intérieur ak mboolem koo xam taqe nga ci yoon ñu bàyyi Cheikh Bara mu dellu ci këram loolu lañ ñaan ko liñ ko tuumaal ndax jàpp nga ni tey ci sa xel moom moo ko def. déedéet jàpp ma ko parce que ñun ñoo bokk éducation ñun ñëpp ñun Touba lañ juddoo fa lañ yaroo fa lañ jàng ak fa lañ defee lépp amul xol boobu déedéet amul xol boobu ñun dañuy ñaan daal état rek moom lépp lu mu teg ci kawam rek wala lépp luñ ko tuumaale ñu teg jërëjëf jaa ngeen jëf produit Cheikh maa ngi lay nuyu. waaw aji maa lay fay di nuyu seen site yi daje fii si ngénte Cheikh Bara bi di nuyu seen téléspectateurs yi yéen ñëpp di nuyu téléspectatrices yi di nuyu képp ki nga xamante ne mi ngi seetaan si jamono yi ñu toll nii di nuyu ñëpp di nuyu képp ku fi daje rek macha allah di leen fay nuyoo bu baax bismillah. alors nekkatoo ku ñu présenté nga nekk borom xam-xam bu nga xam ne da ngay yëngu ci wàllum ñaan ak faj Cheikh ñu fekk la tey ci bésu Cheikh Bara ñu bëggoon a xam tey ban relation ngeen am ba tax tey mu jaral la nga ñëw. waaw Cheikh Bara moom suñu relation macha allah xëy na internet yi ñoom xamuñu ko waaye ñun ñu nekk si ginnaaw wala ñi nga xamante ne nii wala boog ñi nga xamante ne nii génnuñu ñoom ñoo gën a xam suñu relation bi ñu am ak moom te relation bu rafet la relation boo xamante ne ni wax dëgg yàlla en tant que ay doomi jullit lañ ay doomi daara te yàgg nañ lool wax dëgg yàlla mu yàgg maa conseillé àdduna del defee nii del doxee nii del nangam nii te biñ ci nekkee ba léegi amuñ ci benn problème macha allah avancement rek lañ ci jëlee loolu nag moom kóllëre boo xamante ni dox na sama diggante ak moom la te fu ma gis wax dëgg yàlla des fois damay daw sama to sax moom du ma ko gis mu wàccee veram rek xàmmilu ku ma xam nga rek macha allah loolu beneen mbir la te ku ma xam ko it yàgg na maa ñëw sama kër di ma ndogu sil wax dëgg yàlla ñëw may ma ndogu si ànd ak gàngooram ak taalibeem ak yooyu ñëw seet si ma xam nga loolu xam nga rek ku rëy mënu ko
loolu moo tax ñun kóllëre boobu la ñuy sàmm wax dëgg yàlla ilaa yawmi diin moo tax lu mu xewle dañuy teew te yàlla rek tax moo xam mu umpale ko wala mu xam ko xam nga loolu sama diggante ak moom la wax dëgg yàlla ñi ko xam bari na lool waaye man daf maa teg foo xamante ni mën na wax tegu fa kenn te sama diggante ak moom la fu mu ma gis wax dëgg yàlla dinañ seq lu nekk wax dëgg yàlla teraanga ku baax la nag macha allah baax moom yaakaar naa maa ko mujjee wax ci moom waaye daal suñu kóllëre moo ñu fi indi man ak moom wax dëgg yàlla sama diggante ak moom loolu moo ñu fi indi macha allah mu Cheikh Bara Ndiaye te di ko ñaanal it wax dëgg yàlla yàlla indi ko si njabootamat waaye lii dafa gën ci moom rek wax dëgg yàlla ñi ñu tëj kaso bari na borom xam-xam wala nitu diine kilifa yi ñu tëj bari na lii dafa gën ci moom sant rek la wax dëgg yàlla ak sant yàlla la te ñun dañ ci delloo sant bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla. muy tuddal doomam nekk fi ñi nga xamante ñoom ñooy ànd doom daal di koy teewal. ban jàngat nga def tey ci manquement bi nga xamante ne ñemeeku na ko ci kaw. ban jàngat. nga def tey ci Cheikh Bara anam bi nga xamante ni moom la. waaw loolu ak sant la rek yàlla moo tuddoon ni Cheikh Bara du fekkee ngénteem doomam ji ni tey loolu avant moo judd la loolu la ko yàlla bindoon lépp loo xamante ni am na si àdduna avant ngaa judd la ko yàlla programme teg nga gëm ko ak nga ñàkk koo gëm xam nga nag ngëm yàlla dafa yomb si jamono yi ñu toll ku nekk ak fi ngay gisee ak fi ngay xalaat fekk yàlla bindoon na ko avant ngaa judd la yàlla bind sa wërsëg indi avant ngaa judd la yàlla bind fi ngay jaar indi avant ngaa judd la yàlla def nangam loolu nag boo si basé woo te sëñ Touba am na fi mu expliqué di wax si wàllu ngëm yàlla loolu nag beneen dimension la boo xamante ne ni ndeysaan benn affaire la ngëm yàlla dafa jéggi dayo loolu nag boo àggut fenn si borom bi mënoo comprendre loolu lépp ci ak ngëm yàlla nga génn sax oto bi accidenté sax loolu ci ngëm yàlla bokk parce que yàlla da koo namoon heure ba ak bis ba mënoo koo génn te loolu du la dal ak ci lu mu mënti demee nag si fànn bu nekk kon loolu beneen affaire la nit ñi lañuy bàyyi xel ci loolu it wax dëgg yàlla macha allah daal. suñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne jot na fi ruus baaxam ak yaatuwaayam foo ko natt rek weesu na ko. loolu moom mooy géej gi am na ndox baaxam ak yaatuwaayam moom loolu moom mooy géej gi am na ndox Cheikh Bara macha allah baax na tabe na daal loolu moom mooy slogan am macha allah baax moom foo ko natt weesu na ko te alalam du ko boole kenn. te comme ni ko ñëpp di waxee rek wax dëgg yàlla bari na kër yu muy dimbali bari na ay borom kër yu muy dimbali bari na ñu muy dimbali macha allah moo xam mu jëm kaw moo xam mu jëm suuf macha allah loolu moom yàlla defal na ko wax dëgg yàlla nit ñi seedeel na ko bu baax a baax macha allah wax dëgg yàlla moom baaxaayam moom foo ko natt weesu na ko lool macha allah wax dëgg yàlla waaw jërëjëf waaw jërëjëf waaw. bismillah salaamaaleykum ñu ne doom bi tuddee nañ ko soxna Mati Lay way juru Seex Seydil Maxtaar tuddee nañ ko soxna Mati Lay way juru Seex Seydil Maxtaar waaye balaa ñoo jàll ci genn kàddu di lim délégation bi nga xamante ne nii mooy délégation sëriñ bi di sëriñ Ateex Mbàkke moom Seex Seydil Maxtaar moom Seex Mouhamadul Amin moom Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nu bëgg ñun ñëpp ñu teewlu nu seereel sëriñ bi ay kàddu yoo xamante ne ànday sal waaw xoluma sedd rek sëriñ bee ko waxoon nee na njabootam bu góor ak bu jigéen da cee bëggut lenn génn Seex Seydil Maxtaar waaye noonu la demee Mbàkke nan ko may ndox waaw
doon ko may ndox ñu teewlu tuuti rek ngir sëriñ bi daa am yóbbante boo xamante ni daf koo yóbbante ak kàddu yu mu war a leeral te biral ko sëriñ bi waaw Mbacke waaw Mbacke. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.